auzubillahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaah sayyidinaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajmaiin. mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di leen baal àq te di leen ndokkeel itam ci weeru màgg wi nga xam ne ñu ngi ci muy weeru tabaski waaye itam di leen baal àq te di leen ñaanal yàlla jàmm ci julli gi nga xam ne julli nañ ko ci jàmm ak xarafa bi nga xam ne war nañ ko ci jàmm di wax ne ñu ci ñaan nañ ci yàlla nangu bépp ñaan boo xam ne rek def nañ ko ci yaara bi bés la boo xam ne feet la boo xam ne weer la woo xam ne bés la boo xam ne mooy bisi tabaski bi ngëneel yi ci nekk yàlla rek moo ko xam defuluñ yàlla dara nag loolu tax mu war ñoo may ñu fekkee ko ñun jëlee fi ñu fi newoon daaw ak daaw jéeg bañu fi ñun defuluñ yàlla dara loo xam ne lu spécial la ba mu war a mën a jël ñoo xam ne képp kenn ci ñun kuy déglu li nga xam ne maanaam mooy vidéo bi leer na la leer yàlla ne yàlla jël na ci at mi koo xam ne xam nga ne moom moo la gën te terewul yow mu bàyyi la fi yow mi ko nga xam ne yaa ko gën a doy waar foofu kon nag du suñ ngóora moo waral ñu fekkee bés bi waaye ci mbaax ak yàlla gi la kon nag mbaax ak yàlla googu nañ wane na mérité nañ ko képp ku mu fekk ci lu baax na nga ko continuer képp koo xam ne mi nga fekkoon ci safaan ñu ngay ñaanal yàlla di la ñaan nga jugee ci loolu dem ci li nga xam ne moo gën te moo gën ci ñëpp muy lu baax di wax ne nag ñaan nañ yàlla def jàmm Sénégal yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp yàlla musal ñu ci xay ak borom xay wa lépp loo xam ne xay la loo xam ne musiba la loo xam ne nattu la loo xam ne jafe-jafe la wala torof lay indi ci doomu aadama wala ci ñi nga xam ne ñoo la wër yàlla na ko yàlla teggi ba mu set ci noonu nag ci la ñuy ñëwee ngir wax li nga xam ne moo tax ñu def vidéo bi tey li tax ñu def ko defuñ ko dara ngir jàmm ngir bëgg nit ki mucc ngir bëgg nit ki am kaaraange ci boppam ndax doomu aadama ak noo mënti mel ak loo mënti am lu néew ak loo mënti ñàkk lu néew itam dana am koo xam ne bu sañoon li nga am mu am ko donte moo la ëppale sax waaye dafay gis ne li nga nekk ni yéenewuloo ko léegoo-léeg da nga nekk ci place nit du la fa bëgg nga nekk fa léegoo-léeg ngay sëy ci bërëb nit du la bëgg nga nekk fa léegoo-léeg ngay liggéey ñi ngay bokk di liggéey moo xam ñoo bokk place bi di ko fay moo xam koo dendal place moo xam koo jàkkaaroog place du bëgg nga du bëgg nga jariñu maanaam loolu yàlla moo koy def ñoom nag néewut loo xam ne luñ tay la ndax loolu kañaan la te néewut loo xam ne lu ñuy tay la loolu nag léegoo-léeg am nañu si yàlla ji booleel mën nañoo yëkkati seeni loxo di ko def ngir boo dem ngir say mbir yàqu mbir mi nag pour wàllu kaaraange la képp ku ko def jëfandikoo ko sangoo ko ni ñu la ko waxee incha allahu rabbi yi nit du la mën a def dara ba mu jàpp la fekkee mbiri loo xam ne mbiri yàq lay jëmee ci yow waaye nag comme ni ñu koy waxee lépp luñ fi joxe alquran la kon alquran du ànd ak koo xam ne dafay def lu bon di protéger wu di làqu ci ginnaaw alquran déedéet loolu alquran du ko nangu bu nekkee ne da ngay def nit ñi lu bon da ngay liggéey nit ñi lu bon dangaa yéene nit ñi ñu am lu bon na nga xam ne boo jëfandikoo secret bi doo am benn kaaraange ci sa bopp waaye képp koo xam ne nag li nga yéene sa bopp moom nga yéene nit ñëpp waxuma la jullit bi waxuma la chrétien bi waxuma la kenn waaye li nga yéene sa bopp yow nit moom nga yéene mboolem nit yi waxuma la bokk ci tariqa bi waxuma la nangam insha allahu rabbi boo jëfandikoo secret bi nit kuy yàq du la mën a yàqal dara ak fu mu mënti dem ak lu ko nit mënti jox ak ki ko jox sëriñ bi ko jox ngir mu yàq la lu man du mën ci yow dara du mën ci sa mbir dara boo ko defalee sa njaboot du mën ci sa ay njaboot dara du ko mënal sa njaboot ndax kaaraanga la boo xam ne dafa garaaw nit du la mënal dara nit koo xam ne dafa yàq moo xam muy yàq di wër di yàq sa der ci nit ñi moo xam muy yëkkati loo xam di def ndax
léegoo-léeg nit dana yàq nit ci lan ci fu ne mu dem fa di ko waxal loo xam ne néewut ci moom. waaye secret bi boo ko jëfandikoo da nga am kaaraange ba nga xam ne képp koo xam ne dafa yëkkati làmmiñam di yàq sa der sax ñamey waxal duñ ko soppati. secret bi nag pour def ko jafewul lu yomb la ndaxte comme ni ñu leen ko waxee secret léegi duñ def benn secret boo xam ne dañuy jafe ay mbir yi ndax comme ni ñu leen waxee jubluwuñ ci nit ñi dañu oo di liggéey ak ñun liñ bëgg rek mooy nit ñëpp jariñu te jariñu nga defal ko sa bopp ak keneen defal la ko yëpp benn la luñ ci jublu rek mën ngay jariñu kon ñu leen wax ne na ngeen di partager vidéo yi ndax ñi nga xam ne mën nañu di ko defal seen bopp ñu koy defal seen bopp buñ déggoo vidéo bi jariñu ci comme yow mi nga xam ne yaa ngi koy déglu ñu ngi ciy jariñoo. secret bi nag boo koy def lu yomb la da ngay bind kon bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim soo noppee nga bind fatiha juróom-ñaari yoon. wallahu yaxsimuka minan naasi moom tamit da nga koy bind juróom-ñaari yoon comme ni ngeen ko gisee. wallahu yaxsimuka minan naasi bii nag mbir la moo xam ne mbir mu yéeme mi ngi ci mbir mu yéeme danañ ci ñëw ak yéen ndax soo ko seetloo ñaari miim rek moom moo ci nekk. wallahu yaxsimuka bu nekk ci miim bi nekk ci yaxsimuka bi ak miim bi nekk ci naasi miim yooyu noob bu doy waar mi ngi ci danañ ci ñëw ak yéen incha allah waaye bii nag noob taxu koo jóg boo koy def da nga koy bind juróom-ñaari yoon. Fatiha ngay njëkk a bind juróom-ñaari yoon soo noppee nga bind wallaahu yaxsimuka minan naas juróom-ñaari yoon soo noppee nga bind xaatim bi nag boo ko mënee bind da nga koy bind juróom-ñaari yoon wala nga bind ko 9 fois wala nga bind ko 21 fois boo ko ci bind rek baax na waaye na nga xam ne ki gën a bëri rek moo ci gën. boo ko mënta bind loolu nga bind ko benn yoon waaye nag ku dem bu koy bind ñi lay digal nga bind ko 21 fois maanaam ñaar fukki yoon ak benn soo noppee da nga koy tëj ak salaatu ala nabi bi ngeen di gis noonu soo noppee incha allahu da ngay ut li nga xam ne maanaam moom mooy xobi si déem nga xool say at yow mi nga xam ne yaay jëfandikoo mbir mi yaay jëfandikoo secret bi nga xool say at nga bind sa at ak sa tur ci xobi si déem bi nekk nombre de at yi nga am bu nekkee ne 19 ans nga am 19 xob ngay ut xob bu nekk nga def fa sa tur def fa ñaata at nga am xob bu nekk soo noppee da nga koy boolente lépp def ko ci benn butéel bu ndaw nga koy def maanaam butéelu Evian yi nga xam ne ñoo jël téeméer moom ngay def nga boolente bind yëpp def ko saafara dugal ko ci biir gutti bi ut foo ko suul boo ko suulee ba mu mat juróom-ñaari fan da nga koy génnee nga yokk ci ndox saafara nag dafa am nañ koy yokkee da ngay ut soo bu mag nga def ci ndox ba loo xam ne dana la mën a sang juróom-ñaari fan nga sotti ci saafara si saafara moom mooy fekki ndox waaye ndox du fekk saafara dafay toj gàllaaj soo noppee nga sangoo ko juróom-ñaari fan yi nga koy sangoo heure boo jullee da ngay jàng Fatiha juróom-ñaari yoon wallaahu yaxsimuka minan naas juróom-ñaari yoon su nekkee ne nag yow yaa koy defal sa njaboot yow mi koy def ñi nga xam ne fekkee ne ki nga koy defal sa njaboot la boo ko maanaam sa deret la yow sa tur rek ngay def yow mi nga xam ne yaa koy def nga sangu ba pare yow mi mag soo noppee ñi nga xam ne ñooy sa njaboot nga toppale leen ci ñi nga xam ne noonu lañ magantee ki mag mooy jiitu ki gën a féete ndaw mooy mujj sangu kenn ku ci nekk juróom-ñaari yoon rek lay sangu incha allahu rabbi képp ku ko def yàlla dana la may kaaraange boo xam ne ci loxo yàlla lekk lay aju te képp koo xam ne dafay yàq say mbir dootu ci man dara moo xam nag sa mbir lu mu mënti nekk su nekkee ne ci jum nga nekk kenn dootu mën ne yàq dara ci say mbir loolu lañ waxoon ne danañ leen ko indil tey ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko yal na yàlla musal leen ci aar leen laq leen foo xam ne yàq du fa yegg képp koo xam ne yaa ngi yor ay mbir yaa ngi yor ay projet yaa ngi yor ay yéene yoo xam ne yaa ngi ko bëgg a sotal tam nekk lu baax lu gën yàlla na ko yàlla sotal yàlla na la ko yàlla jotandil képp koo xam ne yaa ngi fas yéene def safaan yaa ngi fas yéene lor nit yàlla bu la yàlla may doole yàlla bu la yàlla may kattan loo xam ne moom ngay loree bon doomu aadama moo xam muy jullit wala ku dul jullit moo xam koo bokk ak tariqa wala koo bokkut ak tariqa képp koo xam ne daal yaa ngi yëkkati loraange jëmale ko ci sa moromi doomu aadama rek yàlla bu ko yàlla antul yàlla mën na loolu am na ko yàlla def yaara bi ñu ngi sant ñu ngi gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu